Sénégal fi ñu toll nii ñun toujours waa Pastef laay wax dañoo soxla majorité mooy côté assemblée te gouvernement nag pour nga mën a nguuru naaj bu mën a def li nga bëgg a def dëggantaan il faut nga moom assemblée dëggantaan parce que yooyu dafa am solo yoo xam ne lépp lu ñuy waajal ci dëkk bi lépp lu ñuy programme fa lañ koy programme yi waa parce que buñu ci amul majorité dina am yu bëri yoo xam ne dina leen jafe te xam naa gars yi doo mën tax ju nag leneen li ma wax lu bëri rek mooy ñii tey ñun waa Pastef laay wax wala Ousmane Sonko mi laay wax sax dina nguur gu métti ñun sax nguuruñu daanaka boo xoolee ñoom nguur tax leen jug leen tax jug mooy rek jéem a ñeeñal réew mi jéem defal réew mi ba mu jëm ci kanam Macky Sall naka Macky Sall lañ mën a convaincre mu ñëw toog leeral li mu liggéey waxoon na ay ministre wala ay député wala ay ñeneen loolu dëgg la nag loolu moom dëgg yàlla ànd naa ci bu baax a baax nag moom tamit de Macky Sall war ñu ko bàyyi na mu tëdd fu mu tëdd gaayan xam nga di lekk ay xaalisam tamit bàyyi ñu fi 100 et quelques personnes dañoo dee ay doomu réew lañ doomu Sénégal lañ dee ci réew mi fii ki ko def te bu ci amee part am ci sabab kooku yaakaar naa boo ñu jàkkaarloo moom di wax ak moom li lay wax la sax xamoo lan la ba kooku pour nga waxee respect di yomb pour man sama xalaat bopp quoi mais bu doon jàmm la yaakaar naa waxtaan lay nekk ay suuri ak ay kaf lay nekk quoi mais bu doon nagam ay waxu ray la plus de 50 et quelques nga rey leen moom boo doon sa loxo sax mais am nga ci kàddu am nga ci part am nga ci ordre boo joxe kenn kuy ñëw di wax ak yow yaakaar naa boo ci xalaat lu rafet wala ci xalaat respect wala ci xalaat respect du yombee noonu jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ak Info 221 ci topp geeg bàyyi xel gi saa bu nekk ni ñu ko baaxoo di defee saa bu nekk di seet ci ay ndaanaan tey ñu seet si koo xam ne macha allah ñëpp xam nañ ko saa bu nekk. tey ñu seet si ko ngir fas yéene seq ak moom waxtaan ci li nga xam ne jamono ji moo di tolluwaayu réew mi xam naa duñu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum. waaye maa ngi leen di ziar baax di leen jaajëfal di leen ñaan jàmm bu baax si li ngeen def nii waaye si am kontaan bu baax nag waaw di ziar waa 5M TV bu baax waaw di kontaan bu baax nag di leen ziar bu wér nag. coow li bëri loolu jamono ji ci politique bi jàppal bàyyi bi Ousmane Sonko Barthélémy Dias élection yooyu noonu nga dégg ci ay coow yu bëree bay avant Sonko di bokk comme bokk na moom Barthélémy Dias ñaan du bokk dina bokk daa am problème ak wàllu ñoom yow ba nga déggee loolu ban jàng nga am ci bokk bi nga xam ne bokk na Barthélémy Dias. waaw loolu nekkul sax man lu ma si wax lu sori lu bëri quoi parce que xam naa ne nekkul lu compliqué bu baax affaire politique moo ci rax bu baax a baax quoi. waaw ñun tey Ousmane Sonko tey fu mu toll si réew mi tey fu mu toll ni Sénégal yaakaar naa ñun bu ñu xamoon mooy kan détails yi dañu koy dépassé bu yàgg te yaakaar naa wane na boppam boo xam ne am na yoo xam ne yaakaar naa jëriñu si sori tey dañu jur Sénégal ngay dégg ay révolutionnaires yu mag ay Nelson Mandela ngay dégg comprendre ñoo xam ne nga leen dégg quoi xamoo seen histoire fekkoo seen histoire mais Ousmane Sonko yaakaar naa yàlla daa def ñu fekkee ñun histoire am programme lépp nu mu demee bu mu commencé ba fu mu commencé ba duñ koy dàqee un peu domaine ba lépp lu ci xew ba ñu koy jiñ viol di ko barricade lépp ñu fekkee nañ ko mu nekk ku gëree nekk ku ndaanaan góor yàlla dëggantaan nekk kilifa bu mag ci réew mi kon ñëw bu toll fii ñëpp xam nañ Ousmane Sonko bu intérêt bu ko taxoon jóg yaakaar naa kon du yàgg fii kon mun naa ne am na lu bëgg bu yàgg kon intérêt Sénégal moo ko tax a jóg yi ñuy wax ci affaire Barthélémy Dias yi yëpp ñoo ñëpp xam nañ Ousmane Sonko tey mun naa ne Barthélémy Dias lépp lu mu am tey ci wàllu politique du ma ne sax en 100% mais mun naa ne tey bu nekkee sax élection maire bu nekkee maire sa Dakar sax ñëpp xam nañ ci Sonko am na ci part bu ñu ci liggéey yaakaar naa loolu la doy na lépp quoi kon Sonko amul benn intérêt kon di jéem a xañ Barthélémy Dias wala di xañ keneen qui ce soit pour mu doon dara gaaw ci politicien yi li wax lu bëri rek mooy ñu damay bëgg jeunesse laay waxal rek ñu comprendre benn affaire mooy Sénégal fi ñu toll nii ñun toujours waa Pastef laay wax dañoo soxla majorité mooy côté assemblée te gouvernement nag pour nga mën a nguuru naaj bu mën a def li nga bëgg a def dëggantaan il faut nga moom assemblée dëggantaan parce que yooyu dafa am solo yoo xam ne lépp lu ñuy waajal ci dëkk bi lépp lu ñuy programme fa lañ koy programme fa lañ koy waxtaanee ba déggoo ci kàddu te ñoom te waa Pastef buñu ci amul majorité dina am yu bëri yoo xam ne dina leen jafe te xam naa gars yi doo mën tax ju nag leneen li ma wax lu bëri rek mooy ñii tey ñun waa Pastef laay wax wala Ousmane Sonko mi laay wax sax dina nguur gu métti ñun sax nguuruñu daanaka boo xoolee ñoom nguur tax leen jug leen tax jug mooy rek jéem a ñeeñal réew mi jéem defal réew mi ba mu jëm ci kanam ba tax na ñoom ñu ci def seen kam laaj kattan yaakaar naa ne ñoom bu doon xaalis taxoon jug wala yenn kon du demee nii ah kon yaakaar naa ne ñoom Ousmane Sonko moom kaa moom lu ma ci wax bëriwul quoi moom moo wax boppam moom kaa moom moo ko leeral boppam moom ci coow li ndax da ngay dégg ñoo xam ne danaan Sonko dafa amoon problème ak wàllu yoon ñoo Barthélémy Dias waaw bokk nañ bokk nii wutoon bokk nga dégg si ñoo xam ne ñu koy wax waaw bokk nañ bokk yow da ngaa bokk si ñi nga xam ne ànd nañ ci wala da ngaa ànd si ñi nga xam ne tey jii dañ ne Ousmane Sonko non daa war a bokk ndax bokk mën naa ñu non pour moi war ju coore gaa ñoo ko bëgg politicien rek ñoo ko bëgg fi politique mais daa war a bokk Ousmane Sonko waaw waaw daa war a bokk loolu daal jamono ji loolu nga gis kon waaw non loolu laa gis man waaw bay de ba tey ci wàllu politique bi parce que jamono ji coowal politique bi jamono ji moo lëmbe Sénégal waaw ñu ngi dégg ay kàddu yoo xam te ñu ngi koy yëkkati di ko jëme ci nguur def mu di woo ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay ministre waaw loolu man dëgg yàlla pour man loolu c'est normal parce que yaakaar naa ne yow bu ñu dénkee loo xam ne moom moo ko tey alalu réew mi la
n'est-ce pas yow nga ciy liggéey loo xam ne yoo xam nañ tey bu at bi jeexee sax yow waroo mën a am sax beneen 10 millions bu mat sëkk nga yore milliard mais milliard du ay caaxaan mais loolu man d'accord naa ci parce que li nga yor tamit moomoo ko comprends nga man loolu dama ci ànd bu baax man pour man kenn warul génn réew mi te génnoo xaalis réew mi fu mu dugg tey nañu dëgg rek tey mënoo liggéey tey liggéey boo xam ne yow sa salaire bi ñu ko boolee yëpp at bi jeexee mënul mot sax 10 millions ngay dawal oto boo xam ne day jar 40 millions loolu foo jël xaalis boobu loolu d'accord naa ci bu baax a baax loolu dama ci ànd non amul Lat Diop amul keneen ak keneen kenn warul buy centimètre te génnoo xaalis Sénégal foo ko dugal non man jàpp ma ko foyantoo parce que ñoom amul kenn ku ñu jiñ lu mu deful te ñoom ñëwuñu rek dal sa kaw quoi ba seetloo ñoom balaa ñoo mën a ñëw dal sa kaw dañuy jaar si suuf jëm def enquête ba xam yow exactement li nga géré woon la fu mu mujj ak fa la commencé ak ñaata la ñu financé woon ak ñaata nga ci dépensé ak ñaata nga ci dese kuy bu doon foyantoo la yaakaar naa du demee nii quoi ñii man ñu jàpp ma dañuy foyantoo dama jàpp ne ñi dañuy liggéey seen liggéey boobu quoi parce que nag dañoo toll moment boo xam ne nag ñu fi nekkoon ak ñu fi nekk léegi dañoo xeex métti balaa ñii di falu waa parce que balaa ñu falu dañoo am fu ñu traversé lu métti ba tax na fi mu toll nii képp ku ànd la ñoom da nga jàpp dañuy foyantoo wuñu pour man de pour man ko dañoo def seen liggéey bopp quoi parce que ñun Sénégal ñun waa Pastef ñun ñoom buñu jëlee gars yi bàyyi ñu jàll ak rey yi fi am yëpp nu mu bëree ak policier nguuru Macky Sall lu fi jàll lu ñu def Sénégal ni ñuy salfaañee réew mi bu leen bàyyi ñu jàll ak 6 milliards non loolu dëgg yàlla man pour man dama jàpp ne loolu c'est pas normal quoi man pour man loolu nekkul foyantoo pour man waaw ñu toog ñu gis ni commencé na jàpp gars yi ba sax ñu convoqué gars yu bari ba fan yi sax daañu nañu placé garde à vue Diégui Diop loolu laa wax ndax bu yàggee laa comme jàpp bu su bëree bëri teg ko ndax jàpp ne maanaam nit ñi dañuy jàpp dañuy dem ba jàpp ne ñi ñoo jàpp loolu dëgg la loolu li nga wax dëgg la bu yàggee moom ñii dañuy gis ne ñu fayandoo nii loolu ñu gis quoi mais ñu comprendre dëggantaan nañ xam ne yow tamit parce que du ñu xool benn innocent boo xam ne moom politicien la woon boo xam ne xam na lu muy def bu baax xam na fu mu jaaral xaalis bi nga sandoon xam na liggéey bi nga sandoon fa la ko jaarale kooku yaakaar naa ni kooku du kenn koo convoqué ku ñu convoqué ku ne dafa am lu ñu sandoon mais nag li nga wax tam dëgg la tamit bu yàggee tamit mën nañu gis fayandoo waaw loolu moom gëm naa loolu tamit mën naa nekk tamit loolu tamit bu amee tamit mën naa indi beneen erreur encore tey boo nekkul passé bu ñu convoqué rek dañuy fondé parce que nga nekkul passé moo tax mais comme ça rek comme loolu xew na sa temps nguuru Macky Sall boo nekkee si régime Macky Sall yu bëri yaakaar naa dañuy def laisser passer quoi mais boo nekkul si nguuru Macky Sall yaakaar naa lu ndaw mën nañ ci indi problème ba mu ñëpp yëg ko waaw loolu tamit côté boobu moom tamit li nga wax tamit mën naa nekk tamit loolu nekk na quoi mais dam dëgg tamit jana bàyyi xel encore tamit loolu jana bàyyi xel ko parce que yaakaar naa ku nekk ko ànd ak yow tamit xam nga boo dem ba di ko convoqué nag da nga am lu leer lu clair net loo xam ne boo bu ñëwee boo na ko léegi moom du ci teg baat man loolu mooy lu gën a neex quoi mooy lu gën a dal xel quoi mooy lu gën a rafet ñu dégg ay kàddu yoo xam ne kii di ministre bi ñu dénk wàllum transport yaa na ko yëkkati mu di El Malick Ndiaye waaw wax ne ñoom bu ñu amee majorité assemblée dinañu jàpp Macky Sall jàpp Macky Sall googu noonu waaw xaw naa yéeme de waaw loolu xaw naa dis quoi si boo ko déggee si seen nopp xaw naa dis quoi mais Macky Sall tamit jëf na fi loo xam ne war nañ ko mën a woode waaw jëf na fi loo xam ne dëgg yàlla war nañ ko mën a woode Macky Sall fu mu toll nii yàlla fu mu traversé ba egg fu mu yegg ñun ah mu ñu leeral waaw fa lañ toll de gappa yaakaar naa Macky Sall nanga Macky Sall lañ mën a convaincre mu ñëw toog leeral li mu liggéey waxoon ay ministre wala ay député wala ay ñeneen loolu dëgg la nag loolu moom dëgg yàlla ànd naa ci bu baax a baax nag moom tamit de Macky Sall war ñu ko bàyyi na mu tëdd fu mu tëdd gaayan xam nga di lekk ay xaalisam tamit bàyyi ñu fi non non war na mën a leeral lépp waaw gis nañ fan yi benn mu yëkkati ay kàddu rek ay posé question ci wàllum li fi xewoon ci manifestation yi ñu fi dee ak yooyu noonu ba tax Marème Faye Sall di soxnaam daal koy saaga waaw doo gis dégg naa ko ba ñu jàppante dafa maraloo n'est-ce pas waaw dégg naa loolu quoi parce que il paraît que man ba ma déggee sa interview moom muy wax mu ne moom xamee woon sax Macky Sall bu baax dafa xool après mu seetlu leen gis ñi ñoo toog quoi mu commencé expliqué quoi naan Macky Sall suñu doom yi nga rey nangam di expliqué quoi mais Marème Faye Sall moo doon tontu moo njëkk saaga il paraît que moom ñu njëkk téye boo mu yaakaar naa mu jul ànd gars yi voyage yaakaar naa boo juumul waaw mais loolu tamit lépp mooy li ma wax rek ànd naa ci ba léegi de loolu yëpp d'accord naa ci quoi parce que kooku saaga ko xasu ko dafa ñëw laaj ko yow suñu doom yi nga rey tamit lu la rey loolu la si dugal tamit lu la ko defloo comprendre mënu ñëw dal ci comme direct mais da ko ñëw laaj ko direct commencé wax ak moom mais Marème Faye Sall moo njëkk saaga saaga moom tamit moo fayu mais da nga ciy dégg ñu naan ndaw si daa amul respect ci président bi fi jógee am na ñoo xam ñu ngi koy wax waaw d'accord xam nga amal ni mu ko waxee nag mën naa gën a rafet ko noonu quoi loolu dëgg la quoi loolu tamit mën na nekk tam parce que xam nga nit ki moom mën naa def lu yéeme lu garaaw nga wax moom ndànk rek boo ba ngeen dégg ci kàddu mais yaakaar naa kàddu rey moom boo koy wax yaakaar naa mën doo ko waxee ak ndànk quoi lu ñaan ku soo gémne naaj doo wax jàmm kii waxu rek plus de 100 et quelques personnes la ñoo dee ay doomi réew lañu doomi Sénégal lañu dee ci réew mi fii ki ko def te bu ci amee part am ci sabab kooku yaakaar naa boo ñu jàkkaarloo moom di wax ak moom li lay wax la sax xamoo lan la booy kooku pour nga waxee respect du yomb pour man sama xalaat bopp quoi mais bu doon jàmm la yaakaar naa waxtaan lay nekk ay suuri ak ay kaf lay nekk quoi mais bu doon nagam ay waxu rey la plus de 50 et quelques nga rey leen moom boo doon sa loxo sax mais am nga ci kàddu am nga ci part am nga ci ordre boo joxe kenn kuy ñëw di wax ak yow yaakaar naa boo ci xalaat lu rafet wala ci xalaat respect wala ci xalaat respect du yombee noonu n'est-ce pas mais bu nekkoon loolu yaakaar naa respect moom dina am quoi parce que man femme gis naa ko muy wax quoi waaw
ci mbirum politique dañ jeexal parce que daanaka li ñuy dese bëriwul. waaye am na ñoo xam ne tamit fàttewuñ coow la Adji Sarr bi. waaw ndax ñi nga wax ne Adji Sarr tamit dañ ko war a wóoru mu ñëw parce que coow li fi amoon daanaka bari fa lañ jaar ñàkk seen liggéey ñi ñàkk seen bakkan. ñi am ci jëli ci ay gaañu gaañu. waaw loolu tamit mën na nekk encore mais tamit nekkul lu nekk priorité ensemble saako parce que loolu suñu coup monté quoi. nekkul loo xam daal luñ nekkul loolu nekkul priorité quoi loolu yaakaar naa ñoom ñoo ko créé woon comprendre nga te dégg nañ ci ay audio yu bëri yi ci dégg yoo xam ne ay écho yu bëri ci dégg yoo xam ne pour man loolu am leen ko gën a priorité ko loolu quoi am na yeneen yu gën a nekk yu gën a am solo ko loolu quoi pour man ko jël ñu ci perdre temps quoi loolu yaakaar naa waaw. ok donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax parce que loolu gisee sax li tax ñu gën ko soit bi pour waxtaan bi quelqu'un la koo xam ni peut-être am na expérience ci en tant que jeune man des fois dañuy bëgg di waxtaan ak moom si d'après si actualité yi nga xam ni jot na fi am la fois passée bagi démb sax laay wax gis nañ ko que Bril ak Dieyna mu nekk aussi relation boo xam ni bien vrai que yàgg na yàggul nit ñi bi mariage bi amee dañ ko yëg temps yi la passé gis nga mu amoon coow ñoom ñaar am ñu jekki-jekki bagi démb samedi ñu sëy ñoom ñaar dégg seen relation bi amul coow noonu jékki-jékki est-ce que xaaru nga ci un jour viendra dañ marié ñoom ñaar. waaw pourquoi pas parce que xam nga affaire sëy moom dafa am fu mu tegu foo xam ne dépendre fi ko gars yi foog quoi. ay nit jàppan nañ sax nit xeex xuloo métti ba xeex yàlla dogal si diggante am sëy quoi. n'est-ce pas ay nit nekkin bu rafet ba ñëpp jàpp ñi dañuy sëy fekk mujjul am quoi. comprends nga sëy moom suñu borom moo ko am fu mu ko teg foo xam ne kenn ku ne boo xamul fan la boo xam ne kañ la doo sonn quoi. n'est-ce pas jàppante yàqul taxul dara sëy muy am am na amul kon yaakaar naa affaire sëy moom yaakaar naa da yàlla tane ko foo xam ne am na yoo xam ne yaakaar naa boo ci bëgg di si sori sax da ngay xam nu ma koy waxee quoi da ngay dugg si beneen gàmb war a dugg quoi mais nekkin ba pare jàppante nekkaat sëyaat loolu yaakaar naa loolu yaa ngi fay gis quoi loolu pour man loolu dara quoi du quoi ok mais en tant que ñoom ay artistes lañu ñu xam nañu leen ñu leen bàyyi xel te souvent da ngay dégg ñu ne souvent que ñaari kuy ñu bokk balka dëgg la ñaari artistes souvent ñu ñuy gis ñuy sëy bi mën a yàgg bariwul dëgg la parce que aussi loolu ban jàngat nga ci am ci ko góor ki la wala ci suy jigéen ki la waaw xam nga affaire show business dafa nekk lu compliqué loo xam ne dafa naqaree limité quoi dafa naqaree comprendre parce que à tout moment nga gën a dem rek affaire di gën a progresser porte di gën a ubbeeku comprendre nga te yaakaar naa show business yaakaar naa bu dee ñaari da ngeen nekk ay ñi dund show business nga nekk ay musiciens ay artistes ba pare ngeen war a def international dem fu ne ci monde bi pour mën a def li ngeen war a def seen liggéey boo gën a am compréhension dëggantaan compréhension boo ko amul dëggantaan mun naan seen si mun naa équilibré parce que tamit te tey dafa nekk loo xam ne tey négocier yi bokkul dara ak musique quoi bokkul dara ak culture quoi beneen gamme la quoi dafa laaj compréhension bu bëri te gis nga Ndiaye dinaa benn affaire quoi ñu Sénégal tey parfois bëri nañu ay cas divorce moom bul sa côté artiste trop tey boo seetloo tey buñ ñëwoon tey tribunal tey ñu xool cas divorce yi dañu bëree tey bu doon tey 100 la personne bu doon 100 la kon 80 yëpp dañoo divorce te divorce moom dama koy wax faral wax chaque jour tey sëy du mbëggeel rek moom mooy doy quoi mbëggeel tey sëy mun naa la benn mbaar la wax ne mbaar ba bu am juróomi tànk parce que mbëggeel bi mooy affaire bi mooy benn waaye dafa am tamit compréhension ak beneen tànk bi am jéggale am jëlale am tànkamlu yooyu yëpp bu motee bu mbëggeel kese du taxul sëy mën a continuer parce que dama faral sa jour ma ne jigéen nit boo nekkee di seeg góor man dama koy faral sa jour ma ne góor boo seeg moom ñaari wa ñett yi boo amee ci respect am ci considération am ci amour ba pare nekk responsabilité kooku yaakaar naa lu bëri moom bu dee sax da ngaa def lu xeebu yow ko gel bi yow jigéen gi moom yéen du ko def balaa ñu la siy dégg parce que moom dafa am responsabilité ci moom comprendre nga léegi bu bëri mën naa la négocier dafa laaj ay tànk yi maar la boo xam ne dafa laaj juróomi tànk dafa laaj jéggale laaj jëlale am mbëggeel am compréhension comprendre nga am tànkamlu am détail yoo bëri yoo xam da nga koy sëgg parce que xam nga dama koy faral chaque jour tey boo déggee tey Saint-Valentin ñu naan 30 ans de mariage wala 25 ans de mariage du xaalis du dara mu ñëw dañuy jàppalante rek parce que kenn ko ne li ne si yow tey boo ko li manqué ci yow boo ko bàyyiwul xel nga xool kenn lu manqué ci moom kese doo la nekk parce que moom matul yow matoo adduna pour mën quoi si wàllu sëy quoi waaw. en tout cas am na solo bien vrai que nag du ñàkk sëy ñu nga waxee léegi boo demee tribunal bëri na ay sëy yoo xam ni ci détails yooyu leen gère bien vrai que comme li nga xam si actualité people du ñàkk itam jamono ji bokk na ci li gën a nekk film actuellement ci Tivaouane bi bokk na ci aussi diggante Modou Lo ak Siteu mu nekk coow loo xam ni actuellement yi dafa gën a yéeg d'après sa analyse ci combat bi bien vrai xam naa yow lamb long nga tax du ñàkk nga wax tuuti ci d'après sa analyse ci ñaari combat yooyu. waaw man balaa ma ñu si combat bi quoi damay am benn message bu may jàllale quoi. ok tey si zone sénégalais quoi. tey damay gis quoi booy quoi comme man la booy Siteu yi booy Ada Fass booy Balla Gaye booy Modou Lo. ok tey dama koy far booy yi ma jot a tool quoi ba nga juddoo da nga nekk doomu góor quoi c'est kontaan da nga nekk doomu góor. pour ëllëg boo màggee am foo ko taxaw.
te li ma gis léegi si làmb ji léegi ñun nekkatul làmb quoi li nekkatul làmb du sport laa ko nekkatul sport quoi parce que tey yaakaar naa violence bi tey moo ëppul sax doole que làmb ji quoi. mais nga xam lu ko waral. waaw li may wax ne bëriwul saison ma ne ko damay boo yi ma xam ne dama naan man bu ma soñoon waaw boo nekkee man am naa mbër damay supporté làmb damay dund sport damay football yi damay def lépp quoi mais nga demee ci ndànk quoi mooy ne da nga am sa avenir boo war a régler yow moo xam da ngay jàng mais tey imagine tey bu làmb amee tey si koñ bi boo yu bëri jàng duñ ko defati boo yu bëri laa xam du ma ñëpp nag bu doon jàng métier la ñu bëri boo soxla ñu bëri ñuy topp mbëri daanaka du mën a ñëpp nag yàquma dara yàquma sport làmb dara quoi ñu si ëpp dañuy topp làmb yi topp mbër jël sa avenir teg ne à côté te mosuma gis benn mbër bu génnee xaalis rek yóbbu yaay supporter màkk mosul am mosuma gis benn mbër bu génnee xaalisam rek ne day def si day dimbali benn supporter bu ñu dimbali da nga am blessure nga damm wala nga gaañu wala am leneen loolu dañuy xam ko ñu am te da ngay fekk ku jege nga ne ku jege mais boo rekkee koo xam da nga nekk ay rëb yow da ngay ñàkk ma bëgg na nga nekkoon benn jeune nekk sa digg doole yow di xale war a dem jàngi métier fexe am ëllëg loolu téye sa bopp lamb sport kese la tey boo demee tey rek nga dem tey kër Ndiallo mbër yaa fi wax kër yi rafet ay jamono ay 93 92 ku la mbër nam kër gu mel loo ko gëm dañoo isolé wu dem fee dalu nice li lekk seen xaalis ñoo seen jabar ak seen i doom yóbbu seen yaay màkk dimbali seen i sœur seen kaaw yi seen gars yi jege yi la ñuy yóbbu kaawa ak seen frère yi ñu ngi si yeneen business yi noonu mool di jaay seen oto yooyu ngeen topp mbër yi jël si ay risques yi ci ay njaga ñaay yi ci ay dëwru di fort def yoo xam ne vraiment man loolu dama ci xaw a tiit quoi te seen Sénégal bii ma gis nii fekk 25 ans agression bi ñu wax nii sax amagul sax nañ seetaat fekk si kanam tuuti si kanam tuuti di nga toog sa boolu ceeb ba war kaa yàq gars yi ñoo génne paak jël cin bi yóbbu fa lañ jëm parce que non mun ma comprendre tey boo bëggee tey bu nga lu baax na nga woo liggéey mënul nekk bëgg lu baax na nga woo jàng ëllëg nga da nga bëgg a xàppi mënul nekk te booy liggéey ñëpp a bëgg a sànce booy ñëpp bëgg sol lu neex sol lu lekk lu neex te yow 10 ans si ginnaaw jàng woo 10 ans si ginnaaw jàng woo métier defoo dara lu leen nangoo galère mais kooku fu ñu jëm moom imam sax dañ koy càccak imam dañ koy utal collier mu utal ko benn càccak bu ñëw indi ko mu tudd doom wala mu tudd wala mu takk sëy ñu delluwaat na fa ñu jëm après parce que nangul jàng te ñëpp mënul nekk jeunesse boo xam ne yow sa avenir bi ñu la laaj la ngay def amoo loolu léegi moom ñuy liggéey sax gëm ñu ko à 100% mais man atelier laa yor bëgg naa jàll benn message ñun seen atelier yore suñu atelier di jàngale booyee métier ñun war nañu mën a accompagner si yu bëri ñun état bi te amuñu loolu te kenn ñu jox ay bon élève xale bu nangoo jàng kenn ko yóbbu atelier kenn ko yóbbu garage benn booy bi faax ngay dégg booy boo xam nangul jàng paam dafa jaaxal ci moom ñu jox la ko nga nekk ak moom di ko accompagner di ko éduquer di ko jàngal aduna di ko jàngal diine di ko jàngal ful ak fayda di ko jàngal jom di ko jàngal àll métier gratuitement amuñu benn subvention état loolu war a tax si ouvrier si loolu mu suñu indi mukk boy bu nangoo jàng alxuraan rek moo xool daara xelam neex rek ñu indi ko atelier wala booy xam dafa nangoo jàng am ay diplôme yu baax on bon élève ñu ko indi ko atelier mënul nekk dañu indi koo xam ne da nga xam ne kii nii ay parents dañoo tëj ci moom da nga koy xool xam ne kii nii moom da ngay leer moom yow moom ba mu sama defal la bagage yow boo parul dëggantaan rek boobu mooy loolu ñu indi la ko nga téye ko war a nekk ak moom ñaata at gratuitement te nag ay risques lu ci fekk nag yaay un problème ma bëgg nag lamb ji baax na trop quoi suñu ñoo ko moom suñu culture la quoi mais il faut ñu demee ci ndànk demee ci doole demee ci xel laay wax quoi parce que tamit mëri ñoo war a jàll message boobu xool après combat mëri dañuy xuloo jafante lu ne mais après combat foofu la ñu joxante loxo xool Ama Baldé boo ñaa bi moo loolu mujjee boo waa passé nangu ñu dem stade ndax tiit mais si combat bu jour bu Ama Baldé moom moo joxe moo loolu loxo ñu def réplé gu ne ñibbi léegi booy si doon gaañu booy ñu ci jëm booy jëm dañoo werante ba am leen leen ci dal après booy seen parents fu ñu jëm c'est pas bu amoo loo ko jox koy mais noppal ko la nga koy noppalee mooy bu xawee bu yeewoo gis nga tëdd kuul sa kuul indi la ko plainte indi la ko benn ordonnance indi la ko benn problème mais joxoo ko li mu bëgg joxoo ko ravitaillement joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan mais indi ko ay cas plainte indi ko ay ordonnance ak yeneen mais loolu métti na te jamono mu ñëw si kam tuuti ku gën a néew la njaboot moo la ëpp sens ku amul doom sax dañaa ne yow yaa ngi nekk ci jàmm mais fu ñu jëm ok en tout cas aussi message bi am na solo bien vrai que aussi wax nga ci entourage bu lamb et tout c'est important mais nag du ñàkk nag dañuy toog waxtaan ba dem te waxuñu ci temps yi gis nañu rajo yi ñu bëree ci réew mi xam nga en tout cas kenn amatul sécurité ci réew mi. dëgg la après yow si rey da ngaa jàpp da ngaa nangu ku rey ñu rey la wala. waaw loolu islam wax ñu rey ñu rey la ñu nekk ay jullit toog fi pare di am leen ci expliqué yàlla moo ñu gën a baax foofu moo ñu ëpp yërmande moom mi xam li gën xam nga xàmmee ko pare di ñu ko digal ku rey dañu war a rey nee na bu nit ko boo ko ñëwee ni sa paaka 7 centimètres boo xam bu ñu xoolee nit nga jam ko ci tànk 7 centimètres paaka bi dañu ko war a natt foofu jam la ko kon yaakaar naa yàlla xam na loolu quoi gis nga agression bii ñu wax nii dafa am ñetti nag mbir yu am si réew mi fi mu toll nii tey toll nañ foo xam ne Sénégal boo yoru xaalis wala yoroo tey soxla yu nga mën a faj wala soxla yaay wala soxla papa da nga nekk si gaal bi di dund lu métti di gis loo mënul faj yow yaaroo ko ñu defeere parce que léegi gars yi bu ñu xëy gars yi dem si gaal yi dañoo xaru man xaruñ di tolluwaay la da nga nekk sa frère la wala nekk sa doom baay mu am loo xam ne yow amoo ko muy dimbali yaayam yu bu yaayam màkk te wax la yaayam kër
comprendre nga nekk si condition yi bien confortablement yow mënoo loolu ñaara am nag nga jub kul sa kul am sa ngor muñ wala soit boo amul ngor nga dem di agressé ñu jàpp la defeere la wala soit boo xëy si ñu am ngor am nekk bañkat nga jël gaal yi dem soit nga yegg wala nga dee si àll bi da ñette ñoo fi am ñette dama na sa ñette yëpp jël daanaka jël la da nga ne sa gaal la dul loo xam ne mënoo si dara sa mère sa bu amee ordonnance 10 000 francs sax mënoo kaa jënd bu événement bi si ñëwee mënoo réagir su nga nekk sa doom bàyyi woon nekk sa benn dëkkandoo boo xam ne dafa jege tout près muy def loo xam ne te ci Sénégal fii léegi ku am xaalis da ngaa baax noo ko amee baax nag ku am xaalis da ngaa baax ku amul xaalis baaxoo doo gor léegi nag bu ñaara am boo nekkul góor nag nga dem agressif yi wala nga dugg si loolu dugg nga yaa xam ni jàpp la defere la nga am pen tëdd foofu wala soit yow mënoo muñ nga jël sa gaal yi dem dugg ci tolluwaay la nag quoi parce que bu doon da nga xaru même fii mën naa fi xaru sama néeg fii mën naa fi xaru kenn du yëg dañuy yow fekk may lang n'est-ce pas mais nga xam ne lu mun nekk nga jël gaal yi dem soit nga yegg wala nga dee fa la fi toll agression bi nag day gën a bëri de waaw parce que ñi agressé ñu ëpp comprendre nañu ñaari dem di nekk ñu indi di lucide parce que pour nga mën a def li nga bëgg def il faut nga naan wala il faut nga tux wala il faut nga am loo jël par pour mën a nekk agressé doomu jàmbur loolu indi loolu la war a loolu parce que yow sa cas mënoo ko la jënd sa bopp parce que ndax amoo li nga mën la jënd sa bopp yow parce que yow sa avenir yow da nga kaa kalaate ba ñuy jàngoo ba ñuy liggéey nangoo liggéey nga dem ba toll moment boo xam ne léegi da nga ko wax si booy yi sax man léegi da nga nekk benn booy boo xam ne naka jigéen da nga bëgg nga nekk moom da nga bëgg te nangoo liggéey amoo métier ëllëg beneen ouvrier ma ñëw am métier nangu sa booy jigéen ñi mën nañ nekk yow ànd ak yow nii de mais bu ñëwee war a sëy mais dañuy xëy ko xam ne bu amee cas urgence da leen ci taxaw man sama doom sax bu nga amee ko xam ne bu jaaxlay moom kooku na ko mën téye bu feebaree kooku da nga mën a faj bu ñu ànd ak yow nii dugg yow si plage yi dugg di génn mais bu ñu demee ba war a sëy yi dañuy xool ko xam ne ñoom bu ñu ne bëreet feebar ko mën leen faj am déet loolu jar naa xalaat waaw mais agression bi day gën a bëri ok en tout cas ñu bàyyi la xam naa ni waxtaan yi dem ñu bàyyi la nga tàggoo su mot de la fin la lay nekk waaw maa ngi kontaan bu baax nag di sant yàlla bu baax waaw di am contentement di sant suñu julli génn bi sant suñu waaju bu wér tey ay doomu aadama lañu xew lañu yoo xam ne tey mën naa ni sax amuñu dara suñu aduna mais am nañ lu ñu def suñu loo xam ne suñu parents ñu ko def si ñun te yaakaar ana période boobu bi ngay toll yow da ngay am 15 ans xamoo boo am 25 ans si la lay fekk mais bu ñu éducation éduqué wul rek amoo éducation de base tey da ngay toog quoi nga am benn âge bi quoi nga xam ne yow tey sa papa bu la bàyyoon ni nga bëgg à âge de 10 ans 15 ans tënku la terewu la xam nga si li nga bëgg rek boo toll si âge bi di nga am yu bëri da lay échappé tey boo toogee ba moment bi nga am yow mën la jëndal sa bopp moom bu dee soxla buy jël 100 francs la sax da nga xam ne boo amoon parent bu baax doo ci yegg te maa ngi waxaat benn affaire bu bëri mooy képp ko am parent muy dund nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax amul kenn kuy tarbi yooyu waajuram di ci am pertement comprendre nga li ne si kanam bëri na trop àdduna mais fi mu toll nii njàng alxuraan baax na lool am ay diplôme baax na lool am certificat de travail baax na lool am métier baax na lool mais képp ko amul ñaani waajur lépp loo mën a am doo ci gis sa bopp ñaani waajur moom boo ko amee moom boo jàngul benn dara xëy na mën naa métti nag mais dara kenn du fekkee fu ñu lay yërëmee mooy parents il faut ñu leen bàyyi xel bu baax a baax a baax ñooyu lépp nag ñi nag te nañ foo xam ne nag te nag naa ko benn affaire bu bëri lu quoi mooy njaay ñun Sénégal fii il faut xale jigéen ñi xam ne li ñuy théâtre yi ñu sànni yi tey mën naa ne tey mooy série yi loolu mooy vie bi am na xale jigéen yoo xam ne dañuy foog ne léegi nit am nga droit taxaw sa yaay wax ak moom direct infondé ko pour yow am nga xale jigéen yoo xam ne dañuy yaakaar ne sa jëkkër sax war nga taxaw mbéj ko déedéet amoo droit boobu pour ñoom léegi série yi dañuy foog ne loolu yi daw si série yi ñoom pour ñoom loolu mooy fépp te il faut message bi jàll ñooñu seen gaal mel ñu noonu il faut ñu yóbbu niveau bi pour affaire bi mën a cartonné ñëpp di ko seetaan si net bi nangam mais ñooñu seen vie mel ñu ne seen kër ay gars yi timbi lañu ay gars yu baax lañu mais Sénégal ñu bëri dañuy foog ne léegi sa papa bu waxee war nga ko tontu direct ak ton sa yaay bu waxee war nga ko tontu direct wala bàyyi sa bëla laa nemee wala mu waxee yow nga dugg si nekk frappe porte bi déedéet ñooñu loolu mooy vie bi loolu dina waxul loolu il faut ñu xam loolu parents du caaxaan ay waajur duñu ay caaxaan kat il faut ñu am fi leen teg te ku leen fooyee ku ne rek sa àdduna métti trop waaw maa ngi kontaan bu baax nag si li nga fi ñëw def interview bi vraiment maa ngi ci gërëm bu baax a baax tamit xam nga lii yëpp di yow la ko d'une part quoi di gërëm gars yi ñu ñëw heure bi ak tàngaay bi seexu naa waaw ak ñun affaire yu mel noonu vraiment sant naa leen gërëm naa leen bu baax quoi li moom dëgg yàlla kontaan naa ci bu baax nag waaw parfois dafa yoo xam ne da nga ko bëgg di jàllale si ay message quoi mais daal mooy loolu quoi beneen nag mooy tamit suñu koñ bi fii nag quoi bëgg nañ kuñ ci dimbali trop waaw fii moom dëgg yàlla moom xaw ma la quoi ñun moom gis suñu bopp quoi fii nii yëmbal noor jëm nii quoi fii nii waaw du stade Baye Fall du ay marché yu mag comprendre nga yu bëri daal demee nu war demee quoi war nañu am fii ay canal fii yoo xam ne da ngeen ci mën a dimbali ay canal fii gis ngeen fii booy dugg kër gi fii boo dugg fii nu mel dëkk fii nu mën a am ay ndox te loolu état moo ci war a taxaw loolu war nañu ko mën a jàllale message boobu quoi barax yaa ngi fii nga amul benn sécurité yow gis ngeen mu demee comprendre nga boo fa dëkkul yéen heure boo fi ñëwee doo fi ñëwee dugg parce que dafa lëndëm comprendre nga tamit barax xamul lu ci nekk mais nag bëgg naa daal ñu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax waaw nekkoon na lu ñu waroon di ko leeral waaw
en tout cas ñu ngi noonu merci beaucoup mbokki internet yi nga xam ne ñoo suivre info 221 ak 7M TV en tout cas fii rek la wax naa ko bu la bëggee ay xibaar yu gën a leer yu gën a wér te wóor te ngeen koy amee en tout cas on doon rendez-vous incha allah rabbi ak beneen daanaan ak kenn koo xam ne aussi dafay partie de la famille koo xam ni ku jot a bàyyi xel la en tout cas merci beaucoup à la prochaine. Merci beaucoup.